M28 News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ànd ak ñun seen web tv M28 news ñu ngi am mbégte dellu siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy faral di def ak yéen tey nag muy gëstu ak jàngat ñu koy defee fii ci barab bu tedd bi di Daarul Muxti di ci fas yéene dalal Sëriñ Ahmadou Mbacké di gëstukat di jàngkat waaye it di bindkat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا jërëjëf sëriñ bi sëriñ Maxtaar jërëjëf mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu yëpp ñoo ngi leen di siyaar di leen ndokkeel ci weeru sell wi nu ne borom Daarul Muxti nag moom moo doon rakki sëriñ Tuubaa ja radiyallahu anhuma doon mbokkam moo xam ne ñoo bokk wenn wayjur wu góor waaye mën nañ ne itam ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen ndax ñoo bokk sëñ Mamoor Anta Sali waaye itam ku ne xam na ne Ahmadou Soxna Busa moo ca lañ daje ñoom ñaar ci seen wetu wajur wu jigéen mu jur sëñ Soxna Xafsa Mbakke mu jur maam Faati Isa mu jur borom Daarul Muxti moom Ahmadou Soxna Busa waaye itam moo jur maam Asta Waalo mu jur itam soxna maam Jaara Buso mu jur Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kon mën nañ ne ñoo bokk lépp borom Daarul Muxti nag ma nga feeñe fële ca Saalum ca Poroxaan foofee la feeñe wax nañ ne li gën a wér ci net lii mooy foofee ca Poroxaan la gane àdduna waaye nag ña ngi ko joxe aw tur fa ñuy wax Njaabakunda ak Poroxaan sorewuñ Njaabakunda nag léegi ci biir Gàmbi la bokk dat bi mu feeñ itam am nay wuute mag ñi nga xam ne ñooy sunu magi dëkk beeg ñoom bi borom Daarul Muxti génne àdduna te sëñ Mbàkke Buso ñëw fi dañ ko waxoon mu xoolal leen dat bi nga xam ne ci la feeñ sëñ Mbàkke Buso def ijtihaadam ba wax ne daal 1283 ci gàddaay gi ci la feeñ di fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu loolu mag ñëpp ci lañ dëppoo woon amul benn wuute loolu nag buñ ko xoolee mi ngi tolloog août 1866 waaye jafe-jafe bi ci am mooy dañoo wax ne ak feeñam dafa dëppoo dafa tolloo ak xeex bi nga xam ne mooy bi ñuy wax maarakatu Paate Badiane xeexu Paate Badiane bi nga xam ne moo amoon ca Paoskoto ca wetu Ñooro diggante Maba Jaxu ak force coloniale yi fi nekkoon xeex boobu nag mi ngi amoon ci fanweeri fan ci weeru novembre ci 1865 loolu jafe-jafe la boo xam ne tax na nga dégg ñenn ñi wax ne 1865 la ñenn ñi wax 1866 waaye lu mën a xew moom ak feeñam moom foofee ca Poroxaan la ñu joxe ko tur ca Njaabakunda borom Daarul Muxti waajuram sëñ Mamoor Anta Sali bi mu feeñee rek mën nañ ne sax wax nañ ne sëriñ bi ay bis gi nga xam ne ci la feeñ bis bu set daana ñëw wër néeg bi jàng alquranul karim fekkoon na itam muy jàng alquran biñ koy wax feeñ na itam da ko fekk ci muy jàng alquran ba toll ci li suñ borom wax ne wa axi haarunu huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni wax na ni foofu la ko fekk mu dal di koy bindal nag asabul munjiyaat mooy ay alxuraan yoo xam ni mag ñi yàgg nañ ko bind di ko bindal tout tànk buy doo ko feeñ
waaye itam ñu tudde ko Cerno Ibrahim Kan mi nga xam ne sëriñ Basiiru wax na ne moo yeesalal Mamoor Anta Sali al wirdul qaadiri loolu wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Cerno Ibrahim Kan nag kenn la ci sëriñ bu baax la woon, nitu yàlla ku mag la woon itam, nga xam ne kenn ci buuri Fuuta yi ku ñuy wax Abdul Bukar Kan moo ko faat, moom ci biir jàkkaam lañ ko faate. ay xar baax yu baax bari sax am na ci. sëñ Mat Lamin ca An-Nubzatul Mubaaraka nett li na ngir nga xam fonk gi ko Mamoor Anta Sali fonkoon mooy mas naa ñëw gane si Mamoor Anta Sali mu fonk lool ganale ko ba mu demee bay dem nag génn ba tolloog néegub sëriñ bi di ko xamal ne ko fii de sama doom ju ma am yaakaar moo fi dëkk, dama bëgg nga ñaanal ko, ne ko mbukkut ak gone yi ci des wax ko ci wax. sëñ bi sax moo ko nett li wax ne booba maa ngi ci biir, xamuñu ne maa ngi ci biir, waaye booba maa ngi ci biir. nee na bi ñëwee ba tolloog bunt bi mu ñaan ne ko incha allah wax ko ci ay wax, yàlla dana am tawfeex wax dig ko ci ay wax yoo xam ne mi ngi ci Abdul Mubaarak. loolee Cerno Ibrahim Kan moomee nag moom lañ tudde borom Daaru Muxti. moom ak njabootam wax ne bàyyi ne ku ñuy wax Ousmane Kan am na ku fi bàyyi woon ku ñuy wax Alhaaji Mouhamad Ousmane Kan, yaakaar nag njabootam ba léegi ñi ngi fi. kon kooki lañ ko tudde mu doon koo xam ne itam bi mu tollee ci war a jàng alquranul karim sëriñ Mamoor Anta Sali da ko boole ak sëñ Maam Cheikh Anta jox leen sëriñub daara buñ daa wax sëriñ Ñang, waaye at rek la fa def mu jëli ko jébbal ko sëriñ bi. moo tax nga dégg sëriñ Muusaa Ka di wax ne Bàmbaa ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la booloon ba am ndam. Bàmbaa ko jàngal alquran moo ko def kàng fóore, jàngal na ay fóore te mës la doore. sëriñ bi nag kon boobee la ko tàmbalee maanaam nga xam ne fu muy jëm da ko yóbbaale. li sëñ Moussa wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba, mosula fanaan àll du génn daara ja, day rafle te yelwaan ba xëy am daraja. Bàmbaa ko yor yar ko ci waxtu sigari te mosula tàggoog moom li waxtu kibar yi. daw ko may sax mu dem ca kër jigéen ña, ndax da ko daa wax ne bu ñu lay aayee jaxasoo ko jigéen ak kër jigéen ña sa néeg ndaye tax. nga wax ne ni moom la ko daa wax. moo tax sëñ Moussa wax ne mosula juum ba tàbbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayaati. sëñ bi noonu la ko taxaw woon. njàngum xam-xam mi itam mboolem mabaadi ulum ash-shar'iyya moo ko jàngal, tawxiid ak fiq ak tasawuf yëpp sëñ Tuubaa ko jàngal. waaye nag am na at moo xam ne yebal na ko njaxate ca sëriñ bu mag boo xam ni kilifa yu baax ci réew mi ñu ci bari jaar nañ fa, ñu di ko wax sëñ Moor Biraama Jaxate fi mu ne nii da wax nañ ne dafa xaw a dugg ci Louga, ndax ci peggi Louga ci dawaax yi Louga la bokk, nga xam ne xaw naa dugg ci Louga. foofee nag jàng na fa lu mel ne naxwu ak aruud. déedéet Moor Biraama Jaxate Muxtasar Cheikh Xalil la fa jàng, waaye nag alqaadima Jaxate kale moom la jëlee tuuti ci naxwu ak aruud. waaw bi muy dem ca Moor Biraama Jaxate nag def nay way yu neex yoo xam ne da ko yóbbaale nuyoo ko may tàmbalee ala cheikhi hada al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi, salaamun kama miskun wa wardun wa ambarun ala cheikh Ibrahima misbaaxi ahlihi, nafal jahla an hadi al araadi jamiiha kama tantafi bil badri zulmatu laylihi, fa kam jaahilin qad saara faxlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi. bayit yu neex yoo xam ni bi mu ko jàngee ba noppi di ko ci nuyu ak di ko wan li ko yëkkati, di wane itam su wàccee boppam itam ak toroxlu gi nga xam ne moo war a nekk ci jàngkat, wane ku xamul dara la, ku ñëw di xamlu si, te kii mu ñëw moom ni ak leeru jant bi ni muy dàqe wala leeru maanaam weer wi bu demee ba mat ni muy dàqe lëndëm gi, noonu lay dàqe réer ci nit. kon kooku loolu ala ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasiru xumru baxran saylihi ataaka garibun min biladin baidatin fala taxfulan an dal garibi li jahlihi. waaju xam ne ab doxandeem la tumuranke ñëw na, na nga ko dimbali. wa kun li aban barran rahiman wa naasihan fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jazlihi. sëñ ba nag ca la ko tontoo ne ko daal donc bii de bu ma ko laalee sama loxo bu ko laalee rek li ma bëgg du ma ko am. loolu lii firndal xam-xamam nag dinay wax ne borom xam-xam yi ñoo ko seere. ñaare ba sëriñ bi itam daana ko wóolu ci tontu ay laaj. sëñ Musaa Ka nettali na
laaj yoo xam ni ay kilifa yu bawoo gànnaar ñëwoon nañ doon ko laaj sëñ bi mu boole leen ak borom Daaru Muxti waaye sëñ Moussa la wax ne keroog la maam Cerno lijjanti naar ya tasaare maanaa ya te laalul mool ya loolu mooy kon lim jàngoon da ko mokkaloon du loo xam ni day dem di xooli téere ka ñëw borom xam-xam yi nga xam ne itam ñoo jamonoon teg moom ñoom ñoo ko seereel xam-xamam gis nañ ñoom ñëpp tàmbalee ko ci Muhammad wuld Ahmad Daymaani day wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu aw anna xadiita almustafa bi shuruxihi lada daarihi lilmubtagiina muxassalu alaysat furuucu almalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu wa amma tasaanifu allugaati wa naxwiha fa taksuru fi daari alimaami wa tujaxalu nee na téere yëpp a ngi fi téere alquran yeeg ulumul quran yeeg ulumul tafsir yëpp neen da nga koy fekk ci bërëbam bi téere xadis yi moom ak suruuxi xadis yi nee na noonu furuucul malikiya nee na moom it moom loo ci bëgg rek da nga ko fekk fi moom am na ku ñuy wax Muxtaar al-Xasan yi daan wax ne naahiju nahja laqdamina xabirun bi maani alxadisi wal qurani nee na xabir la moom Cheikh Ibrahima Fati ci maani alquran ak xadis ndax ba waxtaan ak moom rek da nga gis ne kii ku géeju la loolu it mën nañ mag ñëpp tam ku mel ne Cheikh Momar Sey Lampum Njàmbur loolu la wax huwa cheikhu maa fi lxalqi bil ilmi wa tuqa nadirun lahu yaa ne xam-xam ragal yàlla gis nga noonu la ko seerale Cheikh Ibrahima Diop Machar yi loolu la wax ci moom fa kam min jahilin ataahu ilman wa dillilin hadaahu ila siraati wa man ataahu li ilmin aw tilaabi hudan aw li nadan yalqa bahran saara musdaxiran in udda lil ulama wal kurama nudara fa ma tuaddu lahu min baynihim nudara mi nga ba ci ku mel ne sax Muhammad as-Suufi wal ulumul mahmudatu turan qad xawaaha min qabli til awqaati na xam-xam yi am solo yëpp yàlla defal na ko mu am ca lu doy sëkk njëkk muy nekk kilifa waaw buñ gisee Muhammad Abdullah Alawi mi nga xam ne itam ku ne xam na ko wax ne xassala ba muy wax ca téere ba mu def ca sëñ Fallu ajam ga wax na ne xassala ilma ammihi lfahimi bahri lulumi cheikh ibrahimi aljaamici lfaiqi kulla mahiri fi kulli ilmin batin wa zahir kon jëmmi xam-xam moom sëriñ bi moo ko jàngal waaye yàlla dogal na moom bindut man dinaay wax sax ne bu ma gisee ñu koy nuróo léeg Seydina Haaruna xam nga sëñ Moussa daa ne bu Bàmba doon Moussa mu dem Haaruna seeni mi rek yooyu mbir noroo na waaye fenn laa gis ne fa lañ nuroo mooy Seydina Haaruna xam nga Seydina Moussa moo ñaan suñu borom def ko yonent noonu ma waxe aay bi moo njëkk wa axi Haarun huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i nga xam ne moo ñaan suñu borom def ko yonent waaye Seydina Haaruna ci biir alxuraan fu mu dem moom Seydina Moussa Moussa ay wax xam nga Seydina Moussa da wax ne man sama làmmiñ leerut moo tax mu ñaan Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan moo ma gën a leeru làmmiñ dama bëgg nga boole maag moom mu dib yonent di ma dimbali ci lu fu mu àgg waaye fi ne boo gisee alxuraan ba alxuraan jeex boo dem ba mu demee ca Firawna fu mu mën a dem fi ne Seydina Moussa mooy wax nga xam ne Seydina Haaruna fi ne xëy na mi ngi ko doon jàppale ci li ko yàlla yónni waaye waxul fenn maanaam gisuñu fu mu wax foo xam ne moo wax maanaam buñu demee ca Moussa ca Firawna Seydina Moussa mooy jël kàddu si Cheikh Ibrahima Fati dem ay waxam ak xam-xamam da koo dëxañ ci biir xam-xamu sëñ bi ak waxi sëñ bi moom bindul fi ne tey bu du woon ak ñim jàngal ak mag ñi nga xam ne ñoo seere ci ñoom borom xam-xam yi ab xam-xam sax fi ne ba nit mën na ca sekk waaye gis nga sëñ Moussa Ka wax bi mu wax na ne ñi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi xam nga wax na ñim fi jàngal nga xam ne boo gisee yoon wi mën nañ ne borom xam-xam yu mag yëpp jaar nañ ci moom wala boog ñu ku ci yarut ci moom it da nga jaar ci ku jaar ci moom waaw fi ne am na ñoo xam ne da leen di jox xam-xam sampal leen kër sax ginnaaw bi mooy ba sëñ bi nekk ci géej gi mooy sëñ ñim jàngal bari na sëñ Amar Fall Mbakke Cheikh Mouhamadul Moustapha am na lu mu ko jàngal Cheikh Mouhamadul Fadil noonu sëñ Massamba noonu sëñ Mor Roqe Bousso ñoo ñëpp kenn ku ne am na jaar na xam nga mag ñi niñ daa jànge rek dañ daa jàng fii aslaf dem jàng fee leneen ku mel sëñ Fallu wax na ne jaar na sëñ Mamour Jaara waaye gis nga Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi itam wax na ne xasala ilma ammihi Cheikh Ibrahim dégg nga xam ne kon jaar na ci moom bu wér jàngal na ko lu bari sëñ Balla Coro noonu sëñ Madoun Penda sëñ Madoun Makhtar Diop sëñ Makhtar Bintaloo
sëñ ma Bañi Njaay sëñ ma Mar Sey sëñ ma Sàmba Asta Diop sëñ Sàmba Asta Diop ak sëñ Cheikh Corok ak ñu bare ñoo xam ne ci mag ñi jaar nañ ci ñoom te ñu ci bari sëñ bi leen yebal ci moom. gis naa sax lettre boo xam ne sëñ bi da ko wax ne ko ginnaaw boo defee say farata ba noppi sëg naafila na jëm ci jàngale xam-xam waaw loolu kon genn wet la ci biir sëriñ borom Daaru Muxti muy wetu xamlu ak jëfe xam-xam ak fonk ko ak jàngale ginnaaw bi la taxawal nag ay daara yu bare yoo xam ne mënoon nañ cee ñëw ñoom Mamet borom Daaru Muxti dëkk bii di Daaru Muxti sëriñ bee ko digal mu sanc ko lettre bi mu ko digale woon mi ngi fi lettre bu gàtt la boo xam ne da ko wax ne ko ginnaaw bi mu ko nuyoo ak nuyoo yi nga xam ne moom la yellool mu wax ko ne ko nag digal naa la nga sanc dëkk boobee kon loolu mooy xam ne kon dañ cee waxoon njëkk faqad azintu fi binaayi tilkal madinati foofu lu bare ngi ci mooy wax ne ko foofu madina kon moom dana xam na ne xam nga madina ak xariya bokkuñu dëkk bu ñu doog a sanc mënta nekk madina mooy dëkk bu mag bu am lépp li mu war a am kon sëñ bi xamoon na ne dana mas a doon dëkk bu mag bu am lépp li mu war a am ñaareel bi itam fii tilkal madinati wax ko ci bërëb baag yëpp wax ko mooy xam ne kon jëkkoon nañ ci wax ñoom ñaar waaw wax nañ ne joxoon na ko ay xàmmikaay yoo xam ni da ko wax bu doxee ba ak bërëb sàngam foofee la wax ko itam na fi gas ab teen wax ko ne ko wasmuha Daarul Muxti tur wi mooy Daarul Muxti Sëñ Abdou Khoudous daana wax ne lettre ba Sëriñ Xamsatu Jaxate la ko joxoon ngir mu indi ko yaakaar naa loolu sax wax na ko Sëñ Abdou Laat ne ko dëkk boo xam ne day sa wayjur moo joxe tur wa sa ki ñuy wax nijaay ci yow moo indi lettre ba dëkk boobu de loo fa bëgg dana yomb ci yow ba tax na sëñ am sa wax nañ ne sëñ bi ba mu bindee lettre bi dafa wax ne ndax mas ngeen a dégg tur woowu ñu ne ko mësuñu koo dégg de mu ne fortuwuma ko Daarul Muxti gis nga tur ndax Muxti ci turi yàlla la waaye xam nga tur wu nëbbu la bokkul sax ci juróom-ñeent yooyu nga xam ne moo ñëw ci xadis ba kon lettre boobu mooy li sañ ci dëkk bi borom Daarul Muxti ba mu jotee lettre ba rek dafa dal di xëyee Mbàkke Kajoor fekk na booba Mbàkke Kajoor moom demoon na ba nekk fa ba am fa maanaam tawfeex ju kawe xéewal yëpp am fa barke ba sëñ day wax loolu mag ñi dañ daa wax ne nuñ mën a jógee foofu ñëw fii moom jaaxaloon na leen ndax boobu ba mu fa jógee delluwaatut dafa xëy rek ñëw ci la sañ ci dëkk bi ni mu ko sañcee itam sëñ Basiru Anta ñi nga wax na ci téeréem bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim fi ayyaamil xaalida wax ne lu mat 300 nit am na beneen riwaaye boo xam ne wax ne 200 nit ñoom la yebal yoo xam ne ku ci ne am na mi ngi toll ci fanweeri at waaw 200 nit am riwaaye boo wax 300 nit yoo xam ne ku ci ne fanweeri at ci lay toll waxambaane la boo xam ne am na mi ngi toll ci fanweeri at la yebal ci bërëb bi nga xam ne ñoo xëyandoo ñëw mais bi ñu fi ñëwee itam fekk nañ fi góor gu ñuy wax Mouhamadou Lamine Ndiaye ñu laaj ko waaw fii ndax nit mas na fee bay moo ne man de mosuma dégg ku ko defi tool fii daal mosuma dégg ku ko moom di fi bay sama baay it nee na mës a dégg ku ko moom te moom nee na boobu mi ngi am 100 at ak juróom moom sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye moom yi te baayam it nee na dund na 100 at nga xam ne kon 200 at yooyee ko jiit daal xamuñu ko fi bay mu doon dëkk boo xam ne nag dëkk bu mu fonk la nga xam ne bi mu fi nekkee mosu fee nangoo jege jamono yi mu fi nekkee sax am na peste boo xam ne jamono peste ba nga xam ne nit ñi booba feebar moo amoon boo xam ne tey kum laal dañ lay ber kër gum dëkk itam yaag say bagage yëpp dañ ko jël lakk ko moom ku faatu itam daanaka dañuy lijjanti ba denc la rek waaye kenn du la jege ndax da doon wàlle peste boobu dugg na dëkk bi bi mu duggee ci dëkk bi te metti lool daanaka xaw a laal dëkk bi nga xam ne tuxoo na fii sax wax nañ ne randu tuuti ay yoon waaye nanguwut a bàyyi bërëb bi wax na ci jamono joojee am na mbokk moo xam da ko wax ne ko yow de ginnaaw yàlla defal na la am nga fu ne bërëb Mbàkke Kajoor am nga fa kër léegi sanc bii ginnaaw sanc nga ko ay yoon yaa ngi nii mu jafe lool te nga dellu fa te xam ne lii yàllaa ko dogalut
mooy leen fii day ndigalul Sëñ Tuubaa moo fi indi woon te li feeg jotootuma ndigal lu ma fi jëlee du ma fi jëlee mukk du ma fi jóge mukk dara du ma fi mën a toxale moo tax wéra di koogee noonu la ko muñe bam jeex mu ñëwaat sañcaat ci bërëb ba ko sëñ bi waxoon muy bërëb boo xam ne bërëb la boo xam ne tur wi wuyu na borom ndax moom borom daal moo te sëñ bee ko tudde adudil ayman ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi dafa xam ne ko yow sama përëgum ndeyjoor leetar bii bu ñëwee wala téere bii bu ñëwee na nga ko terale tuub dellu ci yàlla loolu sëñ ba sant ña ngi fan yee mi ngi may nettali ne mag ñi masoon nañ ci werante ndax adudi ci kitaab yi la aju maanaam kitaab yi ida ataka adudi kitaab yi ndax kitaab yi badal la ci adudi wala déet ndax borom Daarul Muxti la jublu wala alquran la jublu nee na góor gu baax gu sant Cissé wax na ma tur wa nee na ma gisee naa ak moom sax booba ña nga ca daara ja waaye moo ne leen bu ma demee njaareem de dinaa leen ko laajal nee na ba mu demee yàlla dogal sëñ bi génn ak takkusaan ba mu génnee rek mu daal di ko koy laaj nee na sëñ bi yëkkati loxoom ne ko Ceernooy sama përgum ndeyjoor ñoo xam ne kon adudi kon borom Daaru Muxti la ci jublu maanaam përgum ndeyjoor boobee nag nga xam ne mooy moom ko ne xam na ne bokkut ak jëmmi zahir yi ñu gis loola mbirum baatin la waaye përgum ku ne xam ne loxol ndeyjoor mooy joxe moo tax dëkk bi mu tudde ko Daaru al Muxti mooy yàlla mi nga xam ne mooy joxe kon loolu ay junj la yoo xam ni yu am solo la ba tax na fi ne ci mujjug fi ne bërëb bi du woon benn dëkk rek ma ne ñeent fukki kilomètre la sëñ Paata Jeng dafa wax ne ñeent fukki kilomètre yu wër la Cerno tooloo maa ko wër danaa ko waxin wu wër ngeen xam ne kooki kenn la law wi mat na 40 kilomètres carrés yoo xam ni moom moo fi dëkk ak njabootam fi ne dëkk yi nga xam ne ñoo fi wër yëpp ñi ay njaboot ñenn ci doom wala ci magi taalibe yi waaye ci mujj gi nag sëñ bi da leen daa waxoon mag ñu bari ne leen ngeen dem dëkkeek Cerno fi ne boo gisee sëñ Maxtaar Bintaloo mi ma waxoon am na fi ab dëkk sëñ Mad Lamin Gay jëm mooy mu baax ma Firdawsi am na fi sëñ Adama Sàll mag ñu bari boo seetloo am nañ fii ci lew bi moo tax fi ne lépp lañ daa bay fi ne sëñ Basiru Abdou Khoudoss mi daa dama wax ne sëñ Ahmad Saxiir Lo mu baax ma moom kokki nee na mas na koo nettali ne ko dañ ko mas a yónni ba muy ndaw mu dugg tool boo xam ne nee na dugg na ca yoor ba tisbaar nar a jot te génn ko nee na ma ne tool bu toll nii da xanaa bàyyi Cerno mi may dégg rek moo ko mën a am nga xam ne kon da nga xam ne kon lépp lañ daa bay daanaka maanaam fu ne dafaa teg jëmm ñoom ñëpp ñuy liggéey moo tax sëñ Paata Jeng di wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege daal di lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la loo mën a mel ne du la ñaaj loo mën a amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la noonu la doxe fii ci dëkk yu gis nañ nag gaa yu baax yëpp seet si nañ ko fi gis nañ sëñ Mat Jaw Paxa sëñ Mouhamad Jaw Paxa sultaanul aarifina am na sultaanu zur sayidan kallat jaxaajihatun an qadrihi wa bihi lillahi iqnaatu ak li ma wax ne daarun udifa ila al mu'ti ka jannaati fi l ardi wa tuuli wa naamaai wa naati daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munaahu wa naalu baadu minnaati wax ne kër la goo xam ne dëkk la boo xam ne sultaan yow mi nga xam ne yaay sultaanul aarifina yaay sangub ñi xam yàlla di seen buur na nga dem seeti dëkk boobee ndax kat foofee dëkk la boo xam ni moo ko àjjana sorewuñ ci wet yëpp ne dëkk la boo xam ne nitu yàlla foo wàccee rek la muy bëgg lépp dana ko am kon nanga ko siyaare ji loolu moom mooy liñ teewlu sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur itam lu mel noonu la xaw a wax ak ñeneen jërëjëf Cheikh Mokhtar màggalug Daarul Muxti mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci la ñuy màggal di ci fàttaliku daje bi sëriñ bu mag bi daje woon ak Cheikh Ibrahima Faati ca Ndar sëriñ bi mu ñëwee ci réew mi xam nga mi ngi fi agsi ay daanaka soriwul juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu waaye dañ ko dal di yóbbu Dakar dañ ko daal di yóbbu Ndar taxawul Dakar moo tax foofee ci fukki fan ak juróom yi nag ci weeru baraxlu wi la dajeeg borom Daarul Muxti daje bu njëkkam fekk na moom ba muy jógee Dakar rek la yable ne nañ ko wooru
moo tax nag borom Daaru Muxti daal di waaj dem fekki ko Ndar bis boobu ñu daje woon nag day bis bu rëy ndax fekk na borom Daaru Muxti gëj koo gis te borom Daaru Muxti yàllaa ko def muy ku bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko seereel ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina ne ku bëgg bu doon ab paaka dañ la cee rendi bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi nga xam ne moom dundam gépp Sëriñ Tuubaa rek la xam mësta xam keneen fi ne mësta xam leneen. Sëriñ Musaa da wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fi aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko nga xam ne moom rek la xam. kooku nag buñ teqali ko lu mat juróom-ñaari at loolu xam nga ku ne xam na ne mettit lay doon wu rëy ci koo xam ni daa bëgg jëmm ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam du ko mën a muñ moom. loolu nag moo tax gisewaat boobu gise bu rëy la wax ne ne keroog dañoo yendoo waxtaan bàyyi mbooloo mi ci biti ba tisbaar jotee ñu génn julli tisbaar delluwaat ci waxtaan wa ba takkusaan ñu di génn julli takkusaan delluwaat ci waxtaan ba timis ñu def noonu gee itam ñu génn julli delluwaat ci wax ne dañoo yendoo waxtaan keroog borom Daaru Muxti di ko leeral lim fi bàyyi woon ak lim ko bàyyee woon sëriñ bu mag bi di ko leeral itam yoonu tukki wa. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nettali na ne sëriñ bi mu ñëwee ba Daaru Manaan di xoolaat bagage yi warga yi nga xam ne dafa desoon sax nga xam ne da doon tàngal te fa mu des da ko faa bàyyi loolu ci dara ba mu ñëwee nag mu génneel ko sëñ bi da caa yéemu ba ne ko waaw Ceerno lii de dama xamul am loo jàpp la wala maandu la. nee na sëñ Abdoul Khoudous nee na àgg na ci wax ko ne ko lii de boo demoon ma des fi xaw ma sax nii nga ko defee dinaa ko mënee noonam de nga xam ne kon lam ko dénkoon sàmm na ko sàmm gu rëy. am na naaru gànnaar Cheikh Mouhamad Abdul Alawi da ko gàttal ci rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin maanaam lam ko dénkoon moom lépp la ko sàmm. loolee nag la ñuy fàttaliku ci bisu fukkeen ak juróom ci weeru baraxlu waaye bis boobu yeneen tawfeex da ci am ndax ku ne xam na ne nisfu Saabaan muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu dafa bari lu ci xew maanaam jëmmi weer wi rek weeru baraxlu rek xam nga ne yonent bi da wax ne aw weerama donte loolu buñ ci duggee am na xadis yu ci bari ay shawahid yoo xam ne mënoon nañ cee dugg day gën a yem waaye li ci gën a rëy mooy aayab salaatu ala rasulillah ci la wàcc ci weer wi la wàcc am ñu wax sax ne ci guddi googu la wàcc te Sëriñ Tuubaa mooy ki jëmmal dégg nga salaatu ala nabi te salaatu ala nabi gis nga ko maanaam moom mooy jaamu yàlla goo xam ne sunu borom sax da koy def inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yonente bi lim daa woor ci weer wi soxna Aysa dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqula laa yuftir dégg nga wa yuftiru xatta naqul laa yasuum walam arahu fi shahrin akthara minhu siyaaman fi shaabaana kaana yasuumu shaabaana illa qalila bal kaana yasuumu shaabaana kullahu. loolu ay riwaayaat yu bare la yoo xam ni ñëw na ci maanaam sixaax yi waaye riwaaye bii ma ci wax mooy riwaaye bu Nasaa'i imaam Muslim nettali na ko ak Buxaari yaakaar na ak ñeneen ak ñeneen muttafaq alayhi Buxaari nett na ko Muslim mi ngoog kon day weer woo xam ne weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax ba tey mën nañ ne weeru yonente bi la ndax fi ne yonente bi ku ne xam na ne ba mu jógee Makka ñëw Madinal Munawwara ndax diiru mu nekk Makka buñ daa julli baytul muqaddas lañ doon jublu waaye booba juif yi itam foofu la ñuy jublu te bëggul a bokk ak ñoom ay jëf tax na mu daa xool rek asamaan si ñi mootu wax dara ci ay tegginam waaye suñu borom xam ne daa bëgg ñu wëlbati ko kaaba gi ngir muy jublu kaabatul musharrafa ca makkatal mukarram waaye ci bis bii ci la ko suñu borom wëlbatil kaaba gi mooy bisu nisfu min Saabaan fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ci la suñu borom wàcce aaya ba qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra almasjid alxaram wa xaytu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra digal leen bu ñuy julleeti nañu jublu fële ca Kaaba. loolu Qataada mi nga xam ne ibnu Diamata alxaafid qudwatul mufassirina wal muhaddithina
saaxibu sayidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu noonu la ko waxee. Saabaan itam ci lañ ko xaral weer wi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. iqtarabati saatu wanshaqa al qamar, xaru weer woowu wax nañ ne ci biir Saabaan wi la am na ñu ne sax ci nisfu Saabaan ba tey ci la xew. kon yooyu yëpp bu àndee dañuy wane ne ci la maanaam weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. waaye weeru Sëriñ Tuubaa yi la tam, weeru Sëriñ Tuubaa la. bala ma cee ñëw ni mu nekk weeru Sëriñ Tuubaa mooy dinaa wax ne fi ne am na ñu wax ne sax inna anzalnahu fii laylatin mubaraka, laylatin mubaraka am na ñu ne mooy nisfu Saabaan. loolu al allaama al xaafid al mufassir abu abdullahi al qurasi Ikrima mawla sayidna Abdullah ibn Abbas da cee dogo wax ne moom laylatul mubaraka foofu ci aaya bi mooy an nisfu min Saabaan. loolu da cee dogo. am na lu xaw a jege ñaar fukki xadis ak juróom nangam, lu xaw a jege fanweeri xadis yu ci rob ci guddi nisfu Saabaan gi yoo xam ni bokk na ca li yonente bi wax ne inna allaha azza wa jalla yanzilu laylata nisfi min Saabaana ila samaai dunya fa yaghfiru li akthara min adadi shaari ganami kalbin. wax ne suñu borom day wàcc ci guddi googu yi. dégg nga am na beneen riwaaya boo xam ne day wax ne day wàcc ila ba ca bëccëg ba itam. xam nga guddi gu ne suñu borom mujj guddi gi dana wàcc, waaye ba guddi gi yëpp lay wàcc ba buñ xëyee mu jege nit ñi. wàcc googu da koy def mooy jege rek nit ñi ba ila ghurubi shamsi, ba jant bi sox. di wax naan am na beneen riwaaya boo xam ne day wax ne suñu borom day joor di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada hatta yatlu ash-shams wala taghruba ash-shams aw kama qala alayhi salatu wasalaam. mooy suñu borom day wax ne ana ku bëgg njëgal ma jëgal ko, ana ku bëgg wërsëg ma jox ko, ana ku yorey natt te bëgg caa génn ma génne ko ca, ma defal ko jàmm, ku bëgg nangam ma jox la. noonu lay wax diirub guddi gi yëpp ak bëccëg bi. kon guddi la goo xam ne dafa bari lu ci xaw, ginnaaw suñu borom da ciy wàcc. dégg nga te dana ci jéggal nee na lu toll ne kawar yi ne ci jur gi ne ci banu kalb mooy giir gi gën a ëpp ci giir yi. ñu mel ne fi nga ne wolof yi wala alpulaar yi nga xam ne ñoo gën a bari sax moom fulaani yoon yi maanaam lu toll noonu jur gi ñu yor nga ne lu ñu toll ci nit yàlla dana leen jéggal ci guddi googu. kenn rek la yàlla dul jéggal mooy koo xam ne ak coxar moo ne ci xol bi, wala kuy bokkaale yàlla ak dara ak yéen a demee. lu xaw jege fanweeri xadis root na ci di wax wàcc gi suñu borom di wàcc ci guddi geeg dégg nga ak yi ci xew nga xam ne moom lu ko gën a rëy amut. guddi gu rëy la koo xam ne suñu borom yonte bi daa wax ne bu ida jaa bu ñëwee moom guddi googu fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha, na ngeen taxawee guddi gi dundal ko. dégg nga waaye bëccëg bi neen ko woor. loolu riwaaye boobu moom riwaaye ibnu Maajah. xadis bi ma njëkk a wax Tirmisi moo ko nettali ak ibnu Maajah ak ne bee ma wax ne bee ma mujj wax ne kon moom ki ko nettali mooy Abu Daawuda ci sunanam yi. kon loolu lépp nag bu àndee beneen mbir da cee xew mooy sëriñ bu mag bi ci la feeñ ci fukki fan ak juróom ci nisfu Saabaan. loolu it mënoon naa la cee indil ay firnde yu gën a yaatu, waaye gàttal gi mooy wér na ci waxi sëñ bi waxi mag ñëpp ne sëñ bi ama shara la feeñ. loolu Cheikh Mouhamed lu ñu daga na ca irwa ak nubza yëpp inna waxi al-allaama al-xaaj Xaamid ibnu Usmaan al-Fuuti Tulliri bi wax ne qad wulida al-xadiimu man qad sharaa shariat al-muxtaari ama sharaa mooy 1270. loolu itam sëñ Mbàkke Buso loolu la wax ma ngi ci an-Nubzatul Mubaaraka ci 1270 yooyu. sëñ nettali am na nettali yu ñu jëlee sëñ Mbàkke Buso itam yoo xam ne day wax ne sëñ bi daa mas nañoo wax ne ci sharaa lakum min ad-diin mu wax ne sharaa ca laa feeñ. kon mboolem nettali yëpp day dëggal ne ama sharaa moom ca la feeñ 1270. sëñ Moussa Ka itam loolu la wax 1270 jooju. te sëriñ bi ca bam sa sin sëñ Modou Awa Ndiaye sëñ mat lam ñu daga na ci al minaxul miskiya fi l xawaariqil makkiya wax na ne sëñ Modou Awa Ndiaye nettali na sëñ bi wax na ko ca bam sa sin muy 1342 ne ko man sama dund moo ko aaye suuratu Zumar ñooy tolloo. te boo tàmbalee 1270 di wàññi bu bam sa sin ca la sëñ bi am dégg nga juróom-ñaar fukk ak ñaar. suratu Zumar dafa am wute ñii dañoo wax ne juróom-ñaar fukk ak ñaar la ñee ne juróom-ñaar fukk ak juróom. sun mag ñi am na ñoo xam ne ñu bind juróom-ñaar fukk ak ñaar waaye am na ñu bind juróom-ñaar fukk ak juróom. gis naa ci mbindum sëñ Mbàkke Buso ñu bari ci mag ñi
bu dee Xafsa moom ñoom ñëpp juróom-ñaar fukk ak juróom moom la ñu kii moo tax jumhur ulama ñoom dañuy wax ne suuratu Zumar ay yi juróom-ñaar fukk ak juróom la te ginnaaw at mii mu ko wax ci la am juróom-ñaar fukk ak ñaar te teg na fi ñetti at woom sa sin la dem xam nga kon loolu juróom-ñaar fukk ak juróom yi la doon junj kon loolu mooy wane ne te léegi fekkee juróom-ñaar fukk ak juróom kon la sëñ bi def ci kaw suuf fi mu ne mënta doon muharrama ndax boo ko bu fekkee ne muharrama da ngaa bëgg ne ca la feeñoon rek kon juróom-ñaar fukk juróom benn lay doon day ëpp boo tàmbalee nag 1270 moom boo sa sin day doon juróom-ñaar fukk ak juróom yoo xam ne ñaari weer ñett rek moo ci tege loolu mooy gàttalug gëstu boo xam ne bu yàgg boo xam def nañ ko ci mooy sëñ bi daal mi ngi feeñ fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu wi muy nisfu saabaan dégg nga ci 1270 tolloog fukk ak ñett wala fukk ak ñeent ci weeru mai 1854 loolu ci lay am juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu nga xam ne moom la wax ne moom la am ci suuf kaw suuf léegi nag am na yeneen ni dat yu bari yu ñuy wax am na ñuy wax bisub gaawu ñaar fukki fan ci muharram waaye loolu jafe-jafe mooy juróom-ñaar fukk ak ñeent rek lay am ci kaw suuf nga xam ne du mat juróom-ñaar fukk ak juróom yi te 1270 ci itam ndax loolu ba ñoom li ñuy wax maanaam 1272 la ñuy wax ñoom ci date boobu loolu day wuuteeg saraat ji day wuuteeg itam lim bi mu am ci kaw suuf am na ñuy wax bisub alxames fukk fan ak juróom ci weeru saabaan sax waaye 1271 waaye ñooñu it ba tey saraat ji mooy dàqu ama saraat ji dégg nga donte 75 juróom-ñaar fukk ak juróom dana mat am na ñuy wax bisub ajjuma fukk fan ak juróom ci saabaan 1273 waaye ba tey bu waa sëñ bi juróom-ñaar fukk ak ñaar rek lay am nga xam ne ba saraat ji ba tey day dàqu te du mat juróom-ñaar fukk ak juróom léegi nag borom xam-xam yi jot a bind itam boo gisee ñoom ñëpp saxal nañ ne sëñ bi ci fukki fan ak juróom ci baraxlu moom ci la feeñ tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Abi ci xayaatu Cheikh Ahmad Bamba bi mu bind wax na ca loolu ne juróom-ñaar ne fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu 1270 moom la ci saxal ba tey am na net lu ñu jëlee ci sëñ Saliou ak sëñ Abdoulaye yuy firndeel loolu ba tey sëñ Mbàkke Abdourahmane boo gisee Rawdu Rayaahiin rek téere yi mujj génne yëpp ñoom loolu lañ ci mujj saxal sëñ Mbàkke Abdourahmane téere bi mu bind ci Cheikhul Xadim qabla al-ghayba al-bahriya gis nga loolu la ca saxal ànd ko waa Rawdu gépp mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu 1270 Cheikh Abdourahmane Lo moom sëñ Moustapha Lo itam ci ad-Dikr al-Mi'awiyya wax na ca ne wax nañ ne fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu la sëñ Alaaji Mbàkke itam as-Safwatu Siyar loolu yi la ca wax loolu nag boo gisee ñu di ko wax ni liñ ci jublu mooy nit yàlla yàgg nañu wax tajalli al a'zam buy am ci biir nisfu saabaan mooy fenkatug leeru yàlla goo xam ne mëdët bu ci am nuuraani boo xam ni bu rëy la boo demee ca naatul bidaayaat wasful nihaayaat bu Cheikh Maal Aynayni gis nga ba muy indi ñaanug nisfu saabaan nga indi na ca ilahi bi tajalli al a'zami fii laylati nisfi min saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubramu as'aluka an taksifa anna min al balaa'i ma na'lamu wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka anta al a'azzu al akram di ñaan ci at tajalli al a'zam luy am la ci biir woowu sëñ bi sax bi mu ñaan gi ba mu ko wayee gis nga wax na ca biir ne rabbi bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami an naksifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu nga xam ne kon am na tajalli bu ci am tajalli boobu yi nag dinaay wax ne lu gën a rëy feeñu sëriñ bi ci bis boobu te gisuma keneen nitu yàlla gu ñu wax ne moo ci feeñ xawma ko ci ña ko jiitu loolu moo tax maanaam man yàlla def na ma tawfeex ma def murid dëkk Daaru Muxti waaye bu ma dëkkuloon Daaru Muxti du ma ko bàyyee kenn bis la boo xam daal murid yëpp ko bokk ndax Cheikh Ahmadou Bamba ci la feeñ radiyallahu anhu wa ardaahu loolu nag moo tax sëñ Fallu Mbakke mu baax ma waa Daaru Muxti sax ci njëlbeen bis bi borom Daaru Muxti génnee àdduna moom lañ doon màggal waaye sëriñ Fallu ci jamonoom moo leen digal ñu indi ko ci bis bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi gisee woon ak borom Daaru Muxti ca Ndar wax leen ne mbégte moomee dara da koo féetewut kaw ñaar bi itam bis ba day bis bu rëy bu mat a màggal sëñ Fallu leen wax loolu sëñ Maxtaar Sàmba Jóob ma àndoon ak borom Daaru Muxti demoon fekk sëñ ba Ndar itam fekk jataay boobu moom it fekkee na màggal gi juróomi at la ci di firndeel ne daje gi lu amee woon noonee la ci la bokk loolu daal kon noo ngi ñaan daal buñ ca àggee itam niñ koy dundale bis rek mooy ni ñuy dundale bis yu baax yëpp
taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati na ko sëñ Seeru Mbàkke daa waxee ca gàmmu te mooy maanaam màggal Tuubaa gi xam nga sëñ Seeru dajaa istidlaal ci loolu wax ne niñ koy dundee mooy lépp loo xam ne sunna nangu na ko rek mooy jàng alxuraan ak xasiida ak zikr istighfar ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne rek dégg nga xeet tudd yàlla la. sëñ Fallu Mbàkke wax ba muy wax màggal Tuubaa loolu la ci waxoon waaye ba tey des na ko dundal ci jokk bokk ak siyaare waaju baax moo xam waaju baax jooje kuy dund la wala ku génn àdduna. bërëb bi itam am na bërëbi siyaar ku fi ñëw mën na faa dem siyaar fa te mooy fu mel ne baytul mahmur ak maqaama ibrahim bërëb bi borom Daaru Muxti la ak yeneen bërëb yi nga xam ne des na ko siyaar ci bërëb yi. nit ñu baax ñi fi ne itam nga siyaar leen sa kem kattan loo fa mën itam ci jàngal xuraan ak xasida ak istighfar nga def ko te bañ fee mooy yàlla ndax mooy yàlla kat ku ko def ci bërëb yi nga xam ne de moom xam nga daam bërëb yoo xam ne loo fa def ci lu baax yàlla da koy ful waaye loo fa def ci safaan nit noonu lay gën a diisee. kon loolu rek moom lañ ci dénk sunu bopp di ko dénk ñëpp di ñaan yàlla mu àggale na ci ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf kon li moo doonoon waxtaan bi ñu seqoon ak Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo mu aju ci Serigne Maam Thierno Ibra Faty Mbacké ndaamal daaru fii ci Daarul Muxti ci digganteem ak ku tedd ka Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye ni nga xam ne noonu la sàkkoo xam-xam ginnaaw xam-xam bi it ni nga xam ne noonu la doon jàngalee ñi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom dëkk bu sell bii di Daarul Muxti ni mu ko sañcee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak ni mu fi nekke woon ak ni mu yare woon njaboot gi waaye it ak ni nga xam ni noonu la doon liggéeyee ak noonu la doon jàngalee ni naka la ñuy liggéeyee ak naka la ñuy sàkkoo lu lew dellu siwaatut ci solo si nga xam ni bis bu tedd bii di nisfu Shaaban am na ko ci dundal gi ñu koy dundal fii ci dajeem boobu ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba kon lii moo doonoon gëstu ak jàngat fii ci Daarul Muxti ñu àndoon ci ak Serigne Ahmadou Mbacké di leen sant di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp suñuy waxtaan ci seen web TV M28 News di sàkku it ngeen di abonné te topp chaîne bi. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi